dëggu ak lu nit ñi mën a déglu moo tax bu ñu doon toog tey fii ba suba wax jooju dañ koy mën a déglu wax lu mu bëri ne ko waaye déglu ko di ko sentir dara tax sa waajur yàlla na ko yàlla yërëm bu jigéen yàlla na ko yàlla xaaral ci gën a koy naa fa bu ma juumul paas na ma ko téléphone ñu waxtaan wax ma cofeel bi nga xamante ne moom lañ ci wax dëgg yàlla it papa bëgg la yaay bëgg la doom mun laa bañ c'est possible dëgg la de wax dëgg yàlla kon tànk yi nga xamante ni moom la daan doxee sa waajur jigéen bi sa waajur góor noonu lay doxee muy pàcc nag li mu ëmb dafa bëri pàcc mooy nit ñi koo xamante ni doo ko xamal dara da ngay am sikki sàkk ak moom rek naan ci li la nekk ci lan lay dox waaye moom lépp li muy dox moo ngi jëm ci yàlla àdduna fii loo fi gis dafay jeex fii lu waay di jaay te jaay ko taalibe wàcc nga ko ndax taalibe rek nga mën a jaay mo sax moom te vraiment li baabooy wax léegi ci yow yar beeg teggin bi gis nañ ko ci yow kii it noonu la mel wax dëgg yàlla am na yar am na teggin waaye nag su suñee combat jàmbur avance bu jàmbur su ko lekkee di koy gaynde gi day dikk voilà te am na fulla am na fayda bëggul ko yar te it mën na nitam kenn du laal nitam ni nga yi may gisee may am xadar noonu da bañ ko ko laal lu ko attaqué noonu la mel ci man ku ko laal ma bugguma dara lu ko naqari billaahi wallaahi wa taala barke Sëriñ Bamba damaa ko jaaxal sama rakk la c'est mon frère ku ko laal ma waaw vraiment yow tamit tànk yi nga dox vraiment ñoo ngi koy rafet bu baax a baax te lii rek la ànd di jëriñ àdduna lii la soxlawul leen lu dul lii waaw sa xiiroo beeg ŋaayoo beeg jaru ko fii ku nekkay wax ñëpp mën nañoo bëggandoo déedéet ñëpp mën nañoo bëggandoo léeg-léeg nga dégg ñii dañuy bëgg ñii bañ waaye nag yow bul tontu bul gestu respecté ko xam la ngay wut ak xam fa ngay jëm mooy lan dëgg la loolu moom mooy papa mënoo ne damay jàng métier te duma ci bàyyi xel mënoo ne damay jàng métier te duma ci am kilifa nag moom boo ko am loo am loo bëgg boo amee kilifa da ngay am loo bëgg fa force parce que yaa ngi dégg te nag ku lay conseil ak di la xel di la teg ci yow loolu mooy nit bu ko noppee nekkatul nit ndax jërë ngeen jëf sëñ Mbacke jërëjëf Diiru jërëjëf Balla Gaye numéro 2 jërëjëf Bousse tamit noonu Cheikhu yàlla bi Lamine Samba de maa ngi lay siyaare waaye daal kontaan naa ba kontaan fu mu di ñaanal góor gi rek yàlla na ko yàlla yéen a taxaar même boo ñëwul woon tey boo toogee mën nga ko jaale sa bopp mën ngaa tey woote ñu wàccoo ko kaa mi ñaan kon ni nga def nii wallaay ndax sa waajur la fi mu jaar ak sa papa ak sama papa fi mu jaar yàgg na du tey kon loolu dafa nekk loo xamante ne daal kenn ku nekk mën nga ko jaale sa bopp di la wax jërëjëf yàlla na yàlla fay la ci lépp looy def yàlla na yàlla taxawu ci lépp loo bëgg yàlla na suñu borom jàppale loolu yëpp ak loolu yëpp ak lu waay yàlla suñu borom amiin jërëjëf vraiment kontaan na mën nañ def ñaan daal sama wax bi ñëw na ñaari oto bu accès ci fausse ñaan fii wax fausse bi vert bunda ñoom ñaar kenn kuy wax sa morom du bëgg nga bàyyi yàlla na ngeen am yëg-yëg la fa ñu def astafurlaa ñetti yoon def Fatiha Falaq ak Naas maa ngi nuyu ñëpp ndeysaan di leen sant di leen gërëm ci kàddu yu yiw yi waaye balaa maa tàbbi ci waxtaan bi li ma fi indi mooy jaale suma frère suma xarit donc dama bëgg ñu def fukki ixlaas ak benn ñaanal suñu pap Double Less fa mu jëm gënal ko fi mu jóge te yàlla xaare ko ci àjjana yu gën a kawe ba pare ma door a tàbbi ci waxtaan
nag sant naa la gërëm naa la cofeel boo am ci man rek am naa ci yow ko raw ci sa yar kenn mosulaa dégg ci loo xamante ne naka sudul noonu nit jur na doomam te du ko jox yenn responsable dëgg la waaye nee nañu gëm sa bopp da ngay bañ yëpp la waaye xam sa bopp moo tax kenn du la yem ndax boo xamee sa bopp doo dugg ci yenn yi doo jëflanteeg loo war a jëflanteeg ba tax na daal kàddu yi jarul muy gudd ndax wax yi nga wax rafet na jekk na taaru na dee nag dafa nekk loo xamante ni foo mënta ñàkk ci doomu aadama ndax ku dund di nga dee mooy ñaan yàlla ñu yéex ko fayantoo waaye vraiment daal sa kàddu neex na ma loo ma neexoon rek waaye yi ci tey jii daf ma gën a neex nga nit balaa nga wala nga ko xam nga toog ak moom même bu dee benn une minute loolu dee bu toogee wax ak moom ndeysaan soit que sa xol da ciy naqari wala mu neex si waaye ñun jotaay bii ñu toog nii say kàddu neex na kon ni ko say waajur di defee noonu nga ko defee fi nit ñi dul xalaatee moom xalaatam macha allah car dépassé na foofu ñu ngi lay ñaanal xel yooyu yàlla na ko suñu borom continuer ak ci yow nga dañ ne doom ja bàyyi ja waaye en tout cas daal jërëjëf yal na yàlla fay tànk yi yal na yàlla fay tiyaaba yaa ki nga àndal sa xarit bi nga xamante ne yàlla yàgg na yow seet rafet ci yow maa ngi doog a dégg nag nit seedeel la ñu toog waaye yàgg naa dégg ñeneen nag ñeneen ñun ñëpp xam nañ ne Pape Sarr moom boo ko mën a dégg jàmbaar kon ni ko sama grand yi waaye ndeysaan chaque jour que jëfee rek ñuy dégg muy wax ci yow lu baax ak lu rafet ak li nga koy wax ak di nga ko conseillé ba mu commencé yi mu doon def yu bëri da ko wàññi parce que loolu may àdduna léeg-léeg man damay gis mbëri ndaw yoo xamante ne dañuy def nag sa dund dama ci fexe bu wut numéro kenn na ko lii ak lii doxalul sa métier ci man ndax métier moom bu fekkee danga ko am danga ko war a fonk te ma gis ni moom it dafa féete fu nekk bal dëgg la donc gën naa laa jàpp gën naa laa fonk te lépp loo bëgg si li ngay def yàlla na oyof yàlla na yomb parce que boo amee combat walla si loo munti nekk day diis pour ñun ñëpp nga xam ko ak nga bañ ko xam moom dafa am benn regard bu mu am wallahi taalaahi tout le temps saa yu waree dem sëgg bu taxawee ñu teel loxoom di ko ñaanal ni muy xoolee noonu chaque fois sama rangoon day tuur parce que diggante papa ak doom man détail yooyu laay xool da ngay xam ne c'est très fort donc loolu il fallait ma seede ko wax ko mu xam ko fi ma ko seedee fii si ay nitam la wallaay ndeysaan du si ay jàmbur déedéet donc daal jàppal ne tu es mon frère et il faut pas hésiter ànd ak nit du alal du ab tur du lenn sincérité rek moo ko lal Balla mënumaa defal lu ma amut man mënuma koo defal lu mu amut baabooy mii mu bàyyi sama papit judduwul rek màgg rek lépp fekk si ko déedéet ba mu amee 14 ans la commencé di ñafe ne ay way juróom dépense wàcc na leen 14 ans laa wax sama yaay Kati Cissé même chose ba mu commencé liggéey 21 ans moom tam laa am ne moom it famille am lépp luy kii wàcc na leen donc man mënuma def lu dul topp ci tànk yi dëgg la mënuma doon def lu fonk liggéey topp seen yoon Balla li la dal yàlla na fi géej suñu papa jooju dem yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana te ma bëgg nga jàpp leen nga xam ko walla nga ñàkk ko xam je suis devant toi je suis derrière toi
tubaab laa wax de maa ngi sa ginnaaw maa ngi sa kanam man noonu laay àndee ak nit te suñu borom dafa ne nit soo ko bëggee bëgg ko wax lépp am na ay nit yoo xamante ne dangay bañ nit ki te doog ko wan loolu la ñuy wax noon bu làqatu yàlla nañu si yàlla musal kii mënuma ko jàpp te du ma dolli jàpp Balla donc wax naa suma waajur bu jigéen kii même chose baabooy mi toog la ñu tase bëriwul waaye li ñu wax kaddu yu am solo la man ak moom Balla man ñëwuma fii pour jaale la parce que li la dal ñoo ko bokk parce que Double Less pàpp ñëpp la ñëpp ñoo ko bokk amaana waroon naa bokk si ñi fi jiitu mais yàlla dafa def bi muy am ma génn ma am lu ma metti torop parce que sa nit mu sori la mu jege la bu nekkee ci naxar da nga war a nekk foofu boucher mi xam na si dara Balla li tax ma jàpp ko dafa bëri parce que dañu nuroo lu bëri yar bi ak teggin bi xol bi nangoo liggéey ak nekk alalu sëñ Tuuba loolu moo ñu boole te man duma tricher duma dem n'importe où duma sekk ak n'importe qui mais moom dama ko naw ci li mu représenté ak ki mu doon doomu Double Less way la li ñuy wax ci man ne doomu Youssou Ndour na bu la neexee yuuxu bu la neexee def lu la neex moom tam mënoon na ko def mais Balla dafa am yar am teggin te dafa am lenn loo xamante ne il faut ma seede ko fii muy suma waajur bu jigéen bi ñu doon wax sax ni ma faal mel ci Balla moom noonu la mel ci Balla xam na ko yaaykat yi sama yaaykat yi si te sama yaay lu mu bëggoon moom balaa moo dëdd ruus naa man ma bañ lool est-ce que comprendre nga bu baax a baax ma ne sama yaay waaw li mu bëggoon lépp lu mu bëggoon ci àdduna ba dëdd man mënuma bañ lool déedéet damay continuer di ko bëgg di ko ko defal ba ma koy fekk donc Balla amul boobu sama yaay amoon ci moom man dama ko am ci moom bu yàgg yi ndax sama mbër yi man je ne me cache pas parce que nëbbatuuma tiituma dara benn fans laa am muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam doon alamu Serigne Touba waaw laa ilaaha illa Allah ragaluma si dara murit saadix la sama yaay taalibe Seydina Ousmane la woon ma nga Daaru Moxti sam papa jarut a wax murit la waaw donc ñun ay murit saadix la donc Balla ñoo bokk génération jàmm laa ko yéene te xam naa ne moom it jàmm la ko yéene ci lu wér te jàpp naa ne cofeel ci nit du gisante tous les jours dëgg la du wootante téléphone tous les jours waaye saa yoo leen gisee ngeen xoolante da ngay sentir ne que ñii ñaar cofeel am na seen diggante te loolu am na saa yu ma ko jotee téléphone même chose la c'est-à-dire même terme baat bi sax booy dégg li ñuy wax tonalité wu voix da ngay sentir ne kii rus na la kii am na cër bu mu la jox te man it ma ko koy delloo di ko ko jox parce que kilifa si àdduna du si ay at déedéet yàlla mooy tànn ki ko neex